Ali ba tey rek di amaat mbégte ak kontaante bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 ni ñu koy defee ak yéen boobu ba léegi ñu ngi leen di toppal li nga xamante ni moo di après combat bi ginnaaw noonu nag ñu ngi fii nga xamante ni moo di Caaroy Géej tey nag ci tefes gi lañ toog doog biir Caaroy fas yéene waxtaan ñi nga xamante ni ñoo di waa kër Reug Reug ma toog nag koo xamante ne dootuñu ko présenté mu di waajuram di papaam Sénégal yëpp xam seen diggante xam seen complice ma koy bégal bu baax a baax di ko kontaanee rek di profité bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi papa ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di la siyaare. waaw ñu ngi delloo nuyoo di leen sant bu baax di leen gërëm. di leen fayit. vraiment di sant yàlla bu wér a wér. di gërëm waa Caaroy Géej yëpp. amul seen fay yàlla rek moo am seen fay yàlla nu yàlla fayal ak waa Sénégal yëpp. képp ku supporter Reug Reug ñu ngi lay gërëm di la sant di la wax ne ñaan yi egsi na. di leen wax ni ñaan yi egsi na xam naa ne duñu la teelu yàgg ci wiiri waaye dañuy ñëw rek ci bésu démb bi. démb ci bés bi Reug Reug xëy yeewu war a dem arène nationale bëri jeeg Sa Thiès moment boobu noonu naka ngeen ko doon dundee ndax amu leen woon pression ci li nga xamante ne moo di làmb ji. waaw non ñun mosuñu am pression parce que man mi wax ak yow doomu Baye Modou Kane laa. Papa Kane di sama mag. kon ñun daanaka ci làmb lañ juddoo. kon bu Reug Reug ñëwee di bëree départ ba fi mu egsi nii du mas a am pression ci làmb. kuy am pression ci làmb rek da nga ciy gan. man masuma ci am pression parce que xam naa ki ma yor. moo tax du ma ci am pression. moo tax doo ci am pression waaye démb làmb ji tamit doon na làmb joo xamante ne làmb ji tàng jër la ci ñaari xale yi nga xamante ne aussi ñoo war a daje ci coowu géew bi démb nga nekkoon ci ginnaaw Reug Reug naka ngeen jàngatee coow loolu noonu. parce que bëri woon na ci stade. waaw xam nga coow mënul ñàkk parce que làmb lan wax làmb moo baaxoo ak coow. mënul ñàkk mais nan jugé. man néew ma kenn lii mooy am mais nan jugé. parce que bu nu jugé dinañ xam erreur bi démb fan la ne. ñun demuñu benn ab camp fekki nit. coow li fi mu am yëpp dañ ñoo fekk ci sunu camp. néew ma nag kenn damay jugé. néew ma kenn damay jugé kenn amul loo jugé lu dul arbitre c'est le maître du terrain. arbitre bi mooy jugé moo joxe victoire ñu am victoire mais li xew ci biir géew ba waa CNG yor nañ seen i bët nan xëccee appareil yi ñu xool caméra yi ñu xool ñu jugé. ñun demuñu seen camp histoire fi mu am yëpp ñoom ñoo ñëw sunu camp. histoire bi moo lépp seen camp la xewee waaye comme ni ñu ko waxee dafa am geste boo xamante ne démb ñu bëri dañu ko xaw a ñaawlu ci coach li nga xamante ne moom la def Balla Gaye tulli nen bi naka nga jàngatee geste boobu. waaw geste boobu. Balla Gaye la ñuy jëkk a wax ne. champion la. nangul nan ka ñun Sénégal yëpp ak champion. te nawloo nan kayit. mais dafa am loo xam ne nii bu la ko yàlla joxee da nga koy xam. kilifa la. champion la nangul nan kaka. nangul nan kaka bu baax parce que man maa ngi remarqué. bi Papa Kane gaañoo. si ñu ñëwoon jaale si mu ma fekk ma toog fa la ma fekk. kon man nangul naa ko kilifaam ak champion. mais démb dafa def erreur parce que dafa am licence. te CNG dafa am règlement yu mu tëral. ku am licence doo dugg ci biir géew bi. ku bokkul ak nit écrit suy bëre doo fa ñëw. te yooyu yëpp am na démb. te loolu dañ kaa tëral. bind ka teg. te yooyu am na démb te loolu lan la ci CNG war a wax ñun du ñun ñooy jugé CNG mooy jugé. loolu nag lu nu ñaawlu la ak lu nu méttitlu. donte rakkaam la mën na bëre man Reug Reug sama doom la mënoon na maa dugg ci biir géew bi. mais ñi ma ko jox dama leen a doyloo moo tax ma taxaw ci ginnaaw. mais su ma neexoon ma dugg ci biir comme ni ma dugg ci biir. mais man xëccuma pour ñu xam ma wala pour maay diw déedéet. damay xëcc pour nu nu amee ndam ñu ñëw feete suñu victoire comme ni tey. naka ngay jaxee ñu bëri jàpp ni démb pression bi dafa diis seen kaw ba ngeen jàppoon ni daal lamb ji bëggoo woo leen démb mu yegg moo tax ngeen tapas coole pour xeexam wala xuloo am lamb ji yàqu. lan ngay tontu ci loolu. non yow yaa gis loolu parce que yaa ma posé loolu. waaw non sénégalais la parce que ñoo wax jooju quoi parce que man damay jottali rek parce que nee nañ démb daal da ngeen gisoon ni daal yéen lamb arrangé wu leen moo tax ngeen yee fitna. non ñun fekkiwul leen. ñun yeewuñu fitna de dañ doon défendre suñu bopp. ok coow li am ci biir géew bi yëpp ci suñu côté la amee. kon ñoom ñoo ñu fekk ci suñu côté. ñun bu doon danoo dem ci seen côté. coow li am fa kon ñun ñoo tooñ. mais ñoom coow li am yëpp ci suñu côté la amee. te ñoom ñoo ñu fekk ci suñu côté. kon loolu CNG moo koy jugé. du man maa koy jugé. man li ma naqarlu xam nga mooy lan. muy lan ñu toog ci média bi yor seen i lamañ di wax ñu leen di wéef. loolu laay naqarlu. ñan la ñuy wéef ci média bi. si média bi du jeex ñi nga xam ne ay responsable lan yor ay écrit ba bàyyi béré tikki ngeen ma nekk ci média bi yor seen i lamañ di tararari loolu laay naqarlu li ñuy toog di ko wax te amul bu dee dañ leen di wéef li leen di wéef ñun aw yoon lan ne dañuy liggéey ñi leen di wéef ñoom ñoo tal lan leen di wéef pour bëgg ko tëj seen gémmañ ñun sunu lamañ te mënu ko tëj parce que ay lébu lan kan nga wax jooju fan la jëm fa mu jëm ku ko dégg di nga ko xam ñun dañ ne Reug Reug mën na communiquer bàyyi Reug Reug ak kilifa yi Reug Reug mën nañoo communiquer bàyyi Reug Reug dégg nga waa ji nee na moom Moustapha Gueye la jëm de. dañ ne Reug Reug mën na communiquer loolu la Sénégal wax. mais ay kilifaam mën nañoo communiquer.
te suñu communiqué ku ko dégg di nga xam ne kilifa mën na communiqué ñun bu la joxee cër jox na la cër moom na fàttale ko jamono ja muy bëgg a xëcc Reug Fass tas mu bëgg kaa yóbbu Fass man la doon jokkool man la doon oo mais loolu amul ñu ne ñun dañuy samp suñu mbër bu suñu mbër taxawee buy wax na wax lu rafet te yàlla rek tax na wax lu rafet te yàlla rek tax mais wax yi muy wax yëpp pour bëgg ku koy joxob xaalis ñun gëmuñu yoolu ñun xam nga lu gëm bëre daan ñibbi ñun loolu lañ gëm te loolu la ñuy doxee loolu la ñuy waxee moom ñaati takkusaan lañ ko daan ci genn ngoon Yékini ngi fi génn leen site boobu Baye Mandione Modou Lo nan la demee nii la demee woon ñu continuer ba Modou Lo daan Baye Mandione 4 appuis bi mu nga fa woon Baye Mandione moo daan est-ce que voilà jox nañ ko victoire bi kenn jox ko victoire bi danoo continuer Modou Lo daan ka ñu jox Modou Lo victoire bi moom ñaati yoon la ka Yékini daan ci biir géew bi ak ci biti 4 fois la ka daan 4 yéen site bi li may wax yéen a ko gën a xam yéen a ngi audio yeeg mais film yeeg yëpp génne leen ko ngeen xool ñaati yoon la ko Yékini daan ci genn ngoon tax na mu nangu ko wala mu accordé ko man la doon waxal démb man ragalu ma wax ñëw na ci man ne ma fils ne ma rakk ma ne ka mu ne ma fils bu ñëwee nekk mu dem ne Sa Thiès yaa daan ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm la ma ko wax dégg na ko man mi maa doon wax ak moom ragalu ma ci dara moom Moustapha Gueye mu dem ca média ba dem jëli Sa Thiès këram andi ko tekk ci média bi ci Orthez 2 ñu ngi koy suivre ñu ngi koy seetaan la mu wax la ma ko tontoo dégg na ko la mu waxit sa média bay loolu yëpp dara amu ci moom bu doon moo ko jëkkee kon sama doom jëkke def loolu bu doon moom moo jëkkee li mu wax pour ma wax ko sama doom kon sama doom da koy def tey mais moom ban ka daanee dafa bañ nanguwu ko ñeenti genn ngoon ñeenti yoon la ko ci Yékini daan tey seen boobu ko fi boo tee kanam gi sel mu it lu mu def daxa jóg yëkkati loxo ne moo daan xoolal ñun ay sénégalais lan waaw ñun ay sénégalais lan duñ wax nit lu ñaaw duñ def nit lu ñaaw yàlla moo nu melloo ni nu mel lii bëri nga ci mbartal la puus mu dem puusul mu dem lu ci waay wax nag dañ lay tontu ñun ñoo dàq wax Reug Reug téeméeri junni yoon mais Reug Reug moo xew moom la média bi soxla moom lañ koy bàyyi muy wax kon bu nee Reug Reug mën na communiquer ay kilifaam yi ko jur mën na noo communiquer te fu ñu waxee ñu xam ne ñii li ñu wax réalité la ñun ñàkkunu mbër te suñu écrit tasul ñun ñu ngi boole écrit caara yi pour mu nekk benn te ñëpp Sénégal yi ñu ngi ciy teg seen bët saa fu Reug Reug di bëre mbër yëpp dañuy ñëw mais moom Fass loolu amu fa Fass dafa tas te Fass kan mooy responsable ba Gris Bordeaux moo fa nekk te Gris Bordeaux mu nga mbaaw ànd ak rakkam kon ñun suñu écrit tasul ñun ñu ngi sant yàlla bu baax parce que la am fële amul fii ñun xamuñu dunguru xamuñu ndiigu ñun ay lébu lan ñun duñu dunguru duñu ndiigu ñun dañoo gëm suñu bopp te lépp lu nuy defit suñu ñax xamoonu ko may ak suñu doole Reug Reug su bàyyi woon lamba ji tey gaal yaa ngi day dem géej su bàyyi woon lamba ji ay rakkaam ñu ngi fi yëpp yoo xam ne ñu ngi toll ni moom ñeneen ñiit ñu ngi koy dabal ñëpp dañuy dem géej ku ci sa bés ñëw rek nga taxaw takk ngemba ñun tiitunu li ñuy wax wala ragalunu li ñuy wax ñun dañoo gëm li ñuy wax parce que ñun it Papa Kane juruñu de Baye Modou Kane moo nu jur ka jur Papa Kane moo nu jur macha allah kon ragalunu li ñuy wax parce que dañoo xam li ñuy wax respect nag laay waxee dëgg la suñ waxee leneen ci média bi ñun lu ñu gis boo xam ne dafa jalgati su boobaa man ma jalgati parce que lépp lu ñu wax rek man na maa wax lu raw loolu mais egsi gunu foofu fii la ñuy yemandi en attendant di fête nag suñu victoire di ñaanal Sénégalais yëpp képp kuy fan si Reug Reug te bëgg Reug Reug te doon ñaanal Reug Reug vraiment ñu ngi lay delloo njukkal di la wax ne kontaan nañ trop si yow ñu ngi sant Sénégal yëpp di gërëm Sénégal yëpp di wax ne nag arbitre c'est le maître du terrain arbitre moo ñu jox victoire kon am nañ droit fête suñu victoire jël suñu drapeau ñu ñibbi si leneen luy xew wala luy amu ne ñun concerné wuñu ñu li ñu concerné mooy arbitre c'est le maître du terrain mais démb bi nga ñëwee ba toog sa kër xool presse bi wala ñenn ci sénégalais ñu bëri ne Sa Thiès moo daan naka ngeen ko gisee yéen waaw ñun ko gisee mooy ñun ñëpp dañuy ndiigu dañuy dunguru ci presse bi man mii di wax ak yow bu ñu daan dem signature am na ci ñoo bari ñoo xam ne maa leen di jox ab xaalis si ñoom ñi nekk ci presse bi nan bàyyi loolu ndiigu gi la ñuy bàyyi lan la ñuy toppee gaynde gu màgget gi nan bàyyi loolu mais yéen gisu leen nangu gisuñu loolu gisu leen jël Sa Thiès daanul Reug Reug arbitre bi lan la wax arbitre lu mu wax mais est-ce que nekkul erreur arbitrage moo tax li am est-ce que jàpp leen ne arbitre bi dafa juum wala dafa yéex a gis est-ce que yow kon lu tax nangu woon a Sa Thiès it erreur mën na ko dal ba tax kii daan li tax nga nangu erreur arbitrage lu tax nangu woon a erreur Sa Thiès am na fi ba tax mu ñëw bëri waat Reug Reug daan ka ba tax mu bëri si waat Reug Reug daan waaw parce que tamit xëy na arbitre bi moo leen woowaat mu ñëw topp ndigalu arbitre bi bëri mais ci première chute bi Sénégal yëpp dañoo gis ni Reug Reug dafa def 4 appuis seen gis-gis waaw mais arbitre c'est le maître du terrain ok moom bu doon loolu dëgg la ci moom kon du ñëwaat day dem yoonam mais dafa ñëwaat sëgg bëri amu leen xel ñaar que ni Sa Thiès bu déposé recours mën nañ ko jox victoire amuma ci sax xel ñaar tiituñu ci dara ragaluñu ci dara parce que dafay am amate fi te kenn joxul kenn victoire kenn joxul kenn victoire loolu danoo bàyyi victoire boobu dem
waaw. am na fi amati fi ñun danoo juddoo ci làmba. fekke lu bari ci làmba. man mii danoo juddoo ci làmba fekke lu bari ci làmba. kon bu nu waxee ci làmba nit ñi dañ xam ne lu ñuy wax ragaluñu ko tiituñu ko. victoire bi kenn mënu kaa jël di ko jox diw mën nañ kaa annulé nag. oowaat ñu sëggaat wala ñu boole ñoog magam pour ñu bëriwaat. mais ba tey ñun ñu ngi fête suñu victoire parce que arbitre c'est le maître terre te arbitre moo jox. bëggee combat bi leer pare ngeen pour bëriwaat ak Sa Thiès. na doon suba la mu waxoon rek laay waxaat 10 combats bu ñu géewalee du am benn waaw xoolal leen ko daane. mais Reug Reug bi mu songee Sa Thiès ak bëre bi ñu ci bëre ba ñu bëri jàpp ne 4 appuis dafa des jàpp leen ne Sa Thiès diisul tuuti ci kaw Reug Reug jàpp gisu leen loolu yéen ci song bi Reug Reug song. waaw kon sénégalais yi li nga wax ak li ñu wax bokkul de parce que sénégalais ñoom ñu ngi naan Reug Reug daa jël poids moo tax loolu am kon yow li nga wax ak li sénégalais wax bokkul. kii dafa entraîné di gune bu ndaw. Sa Thiès ka mag fuuf. Reug Reug xale bu ndaw la bu nekk ci yoon di dem. kon foog mu am yaram parce que bu nu boole lu bokkul. MMA ak lamb Sénégal bokkul. MMA dafa am poids bu nu la jox. boobu nga war a toll boobu nga war a yem. mais lamb Sénégal am nga droit toll nu la neex pour sa adversaire jaaxle affolé du am dëgg ci yow. loolu moo waral tax Reug Reug entraîné ba toll ni ma toll nii. mais Reug Reug Sa Thiès mën na gën a diis Reug Reug. yow nee nga Sa Thiès moo gën a diis Reug Reug mais Reug Reug moo gën a diis Sa Thiès Sénégal yëpp seede nañ ko démb. parce que bi ñu xoolee ci première song bi Reug Reug def na ay affaire mais dafa mel ni gan gi dafa taxaw fi mu taxaw rek pour mu yëngal ko yombul. xoolal songa mi mu ko songa ndax nit mën naa songa noonu Sa Thiès. ñaari song yëpp benn song bi la. ba ci première bi ak deuxième bi yëpp benn song bi da kaa song ba àgg fa mu bëgg a àgg ci moom. te Sa Thiès ndax nit ka daane nit mas na kaa daane noonu. loolu rek mooy problème bi xoolal leen ka daane bëree leen ka daane te nee naa la 10 combats yi Reug Reug waxoon moom laay waxaat. mais ñoom nee nañ ñoom dañoo découragé woon parce que daan nañ ba pare moo tax bi ñu ñëwaatee moom joxaatuñu lamb ci cëra ñoom Lirou Diane loolu lañ ma wax Ketchup ñoom Ketchup ñëpp loolu lañ wax parce que nee nañ bi mu ñëwaatee moom xolal danoon daan njaataa yumba rek loolu lañ wax daal. waaw xam nga ñoom niti média lan. waaw ñoom niti média lan. te dama leen di gërëm di leen sant xam nga dama leen di gërëm di leen sant. parce que ñoom ñoo sunu waa ji Khadim Ndiaye. waaw vraiment ñu ngi def lu rafet lu neex Sénégal ñoo jaay lamb ji ñoom ñoo jaay lamb ji nañu ko wax. xam nga Sénégal moom lu métti métti rek waxal dëgg. ñoom ñaar dañ leen di féliciter parce que li ñuy wax du caagane wax bu nu métti la wala bu nu métti waa Géejawaay. ñoom ñaar ñoo jaay combat bi. c'est vrai te kenn ku ci nekk nag sa gox nga représenté. di wax loo xam ne ni vraiment du caagane. ñu la danoo bon wala ñii danoo bon. c'est vrai dañuy rafetlu seeni médiatise. Lirou Diane bu ndajoon mënuma leen kii mooy Lirou Diane. ci télé bi rek laa nit ku baax la moo Khadim ñooy Khadim Ndiaye moom lépp Reug Reug léppam la. wallaay dëgg la te combat démb bi Khadim Ndiaye la ka may ñun. ndeysaan victoire bi victoire am la. ndeysaan man moom laa ko jox victoire u Khadim Ndiaye la. li mu xas-xas loo moog Lirou mbëri sax xas loo wuñu ko. looloo tax ma ne la victoire u Khadim Ndiaye la. Khadim Ndiaye la ka may. waaw. te ñoom ñaar li ñu def vraiment saf na Sénégalais yi neex na Sénégalais yi. waaw ku amab dégg nag laa wax de. ku mën la communiquer nag wala mënoo wax wala amab dégg nag du la neex. mais li mu wax moom. vraiment ñun rafetlu nañ ko moog Lirou Diane. ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant. Khadim Ndiaye yaag Lirou Diane vraiment Sénégalais yi kontaan nañ ci yéen. wax ngeen li ngeen di wax vraiment Sénégalais yi ree nañ ci. kaf nañ ci déglu leen dégg nañ leen te vraiment xam nañ ne ay sportif ngeen nag yéen ñaar. yéen a ngi ootante nag suuf doon ay gaayen mais terewul yéen a jaay combat bi man xam naa leen yéen ñaar ñoom ñaar ñoo far ay nante lañ macha allah waaye aussi tamit foog ñu taxaw tuuti ginnaaw bi Sa Thiès ak Reug Reug jàllee am na nag ñu teg seen kanam parce que nag gars yi ngi koy soogee wax Reug Reug mi ngi soogee dugg ci làmb adversaire yi fan la Reug Reug jëm. waaw loolu yàgg nañ ñu ko wax. waaw. ñun depuis ñu démarré ba léegi. waaw depuis ñu démarré ci làmb ba léegi chaque combat ku nu am ku ne dañ nañu yaa ngi doog am combat. waaw ñoo Gris 2 xam nga lu ñu waxoon. Sénégal yëpp dañ may oo sama téléphone da doon toj. ndeysaan lu tax ngeen di jël Gris 2. Gris 2 Fass la ne Fass danoo am staff. Fass danoo booloowu Fass danoo nekk benn. Fass ay mbër yu mag ñoo fa ne lu tax ngeen di jël Gris 2. mais Fass ak Thiaroye ñoo fi nekkoon ak Pikine. waaw doon ñetti écurie. te magi làmb nan wax ci loolu. waaw ñun Thiaroye te bu nu formé écurie de ñun yoruñu école de lutte écurie lan yor Thiaroye yoruñu école de lutte. damaa bëgg nga xam ne ki ngay waxal ku dégg la te doomi kilifa la. ñun yoruñu école de lutte de écurie lan yor. écurie ngeen yor boo xam ne suñuy bàyyee ka yoroon suñuy mag yor ka suñuy doom ñun ñu ñëw yor ka téyel ko suñuy doom écurie lan yor yoruñu école de lutte kon ñi toog ci télé yi di wax. nan xool ñoom lu ñu yor ak lu ñu defal Sénégal. ñoom lan defal Sénégal. ñi toog di wax lan defal Sénégal. waaw ba tey waxagoo adversaire yi de père nañu wax ci adversaire yi. adversaire yi bañuñu kenn. waaw ubbi nañ bunte yi pour ñëpp. fi nu toll. dépassé nañ fu ñu tudde nit. mais ku nu promoteur booleel pour ñu bëre ak moom. ñu tolloo maas pare nañ pour bëre ak yow. ku nu seen mbër mi dégg nañ mu tudd Ama Baldé Tapha Tine keroog la pare. Lac de Guiers mi ngi toog. waaw léegi nañu wax ci ñett ñooñu kon léegi Ama Baldé Tapha Tine Lac de Guiers. waaw xam nga dañ ne Sénégalais dañ ne Reug Reug mën na communiquer. waaw mais ay kilifaam mën nañoo communiquer.
ñun mën nañoo communiquer. di ngeen dugal Reug Reug ci Ama Baldé wala la dëgg. ku nu koy dugal ku ne ça dépend ca promoteur ba ku nu ko bëgg a dugal ku ne te promoteur ba ànd ci du ci dugg. promoteur. moo yor làmba mooy fay xaalisam. waaw comme ñu booleel ku ne suñ toogee staff waxtaan suñ juboo dañuy jël combat boobu. billaahi wallaahi tallaahi ku nu promoteur booleel ku ne bu ñu toogee waxtaan bu nu juboo dañuy jël combat boobu. Reug Reug amul lu muy décidé yaramam moo tàng muy xale li tax Sénégalais naa mën la communiquer bëgg am la topp ak fëggum tag gune bu ndaw la. Reug Reug gune bu ndaw la. mais Reug Reug Ama Baldé mi ngi ci contrat mais lamb jooju bu taxawoon lamb jooju dina loolu moom xam naa du ngeen dugal Reug Reug ci Ama moom da ngeen koy xoolal beneen yoon rek wala. waaw père nañ waxtaan rek nag père rek. non xam nga boo nee Reug Reug Ama Baldé. waaw day mel da nga wax Reug Reug Sa Thiès rek. boo waxee Reug Reug Ama Baldé. waaw dama lay indi loo xam ne yow bëggoo kaa dégg. waaw day mel da nga ne Reug Reug Sa Thiès rek. combat boobu mooy ñëwaat. voilà parce que ragal féete day xañ a wërsëg. waaw moom fa la féete ba wane ne fa la féete. kon bu nu daanee kële moom mu taxaw bëgg a jël su jëlee ñu jël ko. billaahi wallaahi tallaahi bu taxawee dëggal boppam ne ñun la soxla. waaw ngoon ma signé combat boobu. Tapha Tine. déggoo li ma la wax xanaa ñun fi ñu toll amatuñu adversaire bu nuy taamu wala bu nuy tànn. promoteur moo nuy tànnal wala moo nuy taamul. waaw mais ku nu làmba booleel ñu war a bëre ak yow. soo nu fayee ñu bëre ak yow. ñun danoo gëm suñu bopp. ñun danoo gëm suñu boo déggee ni Reug Reug di waxee ak ni man mi bàyyam di waxee nga xam ne ñun danoo gëm suñu bopp. ñun wéeru wuñu ci kenn. kenn mayuñu loxo. topp nu ci ginnaaw ak kenn di kamar wala bëgg lu neex kenn ba tax ñuy wax loo xam ne amul duñu ko def. te dara jaraluñu ko suñu at danoo gëm suñu bopp. ba tax ñu dem réñi ci sa séeréer yi. dugg Sénégal yëpp toj ka. ñëpp xam Reug Reug. ku ko xamul da ngaa soxor. international dootul mbërëm Sénégal international la. li fi def. du ma ne kenn def ko fi mais bariwul. mais li may tëjee naka nga. tëj na mbapat yi. dem MMA. def loo xam ne ni kenn defu ko. drapeau chef de l'État. mu jël médaille yëpp. taxawal Sénégal. andi drapeau yëpp Sénégal. lépp lu mu teg ci làmb CEDEAO. mu doon capitaine ba jël drapeau bi médaille yi mu andi ko lu mu teg ci làmb Reug Reug jël na ko. ñun namuñu victoire. dama ne la Reug Reug daan na du événement daan na Reug Reug mooy événement. waaw. dama bëgg nga déglu baax li ma la Reug Reug daan na dootul événement si ñun Reug Reug daanu na mooy événement si ñun. ñun dañoo gëm suñu bopp. kenn mësuma dégg nag ma toog nii di wax. waaw. du dara pour leeral la rek parce que wax ji moo bari te su ma waxulee day mel ni dara la. foog ma wax nag pour Sénégal yëpp xam. ñun duñu mas a mer ci làmb duñu mas a indi violence. na site yëpp joxe li ñu enregistré ak li ñu filmé. dem CNG ñu xool ka ñu teg caméra yi ñu xool ñun fekki wuñu kenn combat bi nekkee ci cercle bi Balla Gaye moo ñëw ci surub camp ñëpp a ngi koy gis Sénégalais yëpp kooku mu doon tooñanteel noonu kooku mooy magi Reug Reug moo Reug Reug a bokk ndey ak baay ku gàtta kooku ñuy xool noonu mooy magi Reug Reug kooku Sa Thiès bëggoon a dóor mooy magi Reug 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 karka waaw dinañ nangu yow sa mag joo bokkal ndey ak baay nit di ko dóor dama laa laaj déedéet du ma ko nangu kooku mag seetaatal appareil bi nga xool ku gàtta kooku magi Reug Reug la ñoo bokk ndey ak baay moom la Sa Thiès bëggoon a dóor si Reug Reug karka yooyu daal kon mën nañ ko jàppee daal coowu lamb la rek lamb baaxoo coow daal ba tey ànd naa ak yow ci loolu mais nan xool bu dee dañuy atte nu xool siid yi man du ma atte du ma juge dëgg la man du ma atte du ma juge du ma atte du ma juge mais nan xool lamba ji ni géew bi mel kan moo fekki moromam suñu xoolee ki fekki morom dana xam ki tooñ bu doon ñun ñoo fekki ñun ñoo tooñ bu doon ñun ñoo fekki dama naan ñun ñoo tooñ naa toog média bi ñëw ma ne ñun ñoo tooñ mais yëpp dañ ñoo fekk si yëpp dañ leen a fekk yëpp dañ ñoo fekk si bi muy xeex ak kooku si cumbukaayam la ñëw bi Balla Gaye ñëwee kii di def loolu si cumbukaayam la jëm mais ñun benn yoon jëmulu si cumbukaayam te lépp mu ngi ci affaire yi ñuy xool ñun violence taxuloo jóg danoo yor ndam lu leer nañ yor xale boo xam ne namul dara tiitul ragalul Reug Reug ku ko xool démb di nga xam ne tiitul ragalul te la xew ca làmba ja moo ko fa def moo bëre moo songale moo daan macha allah moo bëre moo song moo daan moom Ali xam naa ne waxtaan wi moom père fu mu nekk nii moom lamb ji mel ni moom mi ngi soogay am Sénégal maa daan ak yaa daan ñoo daan yoo daan verdict bi moom xam naa dinañ kan moo ñu indiwaatal verdict bi doy na waar lool lamb ji fii soogay am de ba nga dalee seetaan lamb ba tey bii amagut. non bu gën a garaaw bi am na fi sëñ na yow yaay gan ci lamb mais man duma gan ci lamb. non mais yàgg nañ ci ay xale lañ tamit mais lu ñu fekkee Balla Gaye Modou Lo yeneen ak yeneen mais coow li am si Reug Reug Sa Thiès amagul ci lamb c'est la première fois. non coow ëppoon na ko fi Modou Lo Balla Gaye moo ëppoon coow. dama ne yow yaay gan ci lamb mais man mi di wax yow du ma gan ci lamb. mais kontaan naa bu baax a baax. jërëjëf Mame Ali jërëjëf kontaan bu baax a baax. ku mer nag bokkoo ku mer bokkoo. waaw ku mer nag bokkoo kon tey fii daal caare tey dañuy xoolal xale yaa ngi dugg ci gaal gi pour dem manifester wu. man maa ngi ni ànd ak ñoom ci gaal gi laay dugg. victoire bi demal. damay dugg léegi ànd ak ñoom ci gaal gi ajoor gu yëg ci ndox
tey mu neex Mame Ali kontaan naa bu baax a baax ci toolal sama papa ji ni rek la ñu ko defee ak yéen di leen jox di la ci beneen numéro jërë ngeen jëf ayca jërëjëf mbokk yi ba tey rek ni ñu ko defee ak yéen ñu ngi fii ci Thiaroye di dalal ay ndaanaan waaye nag fas yéene waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo di waa kër Reug Reug ma toog seeg suñu papa ju baax joo xamante ne moom it bàyyi la taxawee ki nga xamante ne moo di la grand champion Reug Reug ma nuyu ko rek papa maa ngi lay nuyu baax di la char di la bàyyi nga nuyu lay sant bu baax naka nga dundee li nga xamante ne mooy lamb Reug Reug Sa Thiès ginnaaw bi lamb ji demee nii ban yëg-yëg nga am ci lamb ji démb ban yëg-yëg nga am lamb ji démb naka nga ko dundee waaw lamb ji metti woon na si benn côté ma ne metti woon na ci préparation yi waaw parce que mbër moo xam ne mii da ngay doog a dajeek moom xamuloo ko ngeen war a jàkkaarloo ay mbokkam waajal ka yow it say mbokk waajal la du yomba du mën a yomba waaye nag li fi amoon rek mooy ñaan yàlla rek mu may la ndam te yàlla min doon ñaan may nañu ndam sur le terrain te defe naa loolu c'est l'essentiel mais gis-gis bi nga xamante ne moom la sénégalais gis ak ñeneen ñi ne Reug Reug dafa daanu loo ko gisee waaw xam nga loolu sax moo tax man ma bëgg a intervenir dugg ci média bi parce que biig am na benn émission bu amoon 2STV xaw ma ñu ko naan L'Oeil du Tigre émission boobu waaw boo xoolee sax am na suñu benn mbër boo xam ne bi intervenir na ci émission bi mu duggee am na ay altercation moom mook ñi nekkoon ci plateau bi ba dañ kaa mujjee coupé mooy L'Oeil du Tigre émission L'Oeil du Tigre waaw parce que lamb defe naa bu ñu nekkee sur le terrain seul l'arbitre moo war a joxe le verdict sur le terrain léegi nag bu verdict boobu jàllee beneen verdict bi war a amaat boobu CNG moo koy joxe te CNG bu koy joxe du ko teel a joxe dina ko joxe 2 jours après wala 3 jours après le combat donc kon dafay mel ni procès bu ne tribunal kenn waru cee wax tant que juge bi jugé wul atte ne lii moo war a am kii moo war a am ndam bu dul loolu waaw demal ñëw waaw Reug Reug laa bañ